sa kanam yow Seydina Muhammad waaye daa mel ni maa ngi lay jënneer ay nabi yow daa sori woo ma alwaaru ko leer nga yaatuna ndeysaan bilaa ma baali taal na lamp ya ndeysaan Mustafa yaa waral yaa waral xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yëpp yéen mbokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm itam dikk nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jublu sunu kanam te ñu ko wax màggal gu mag gi te ñu ne nag yi moo wane na borom doole na ko ci mooy na bëgg a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi yàlla def na waa ji Sëriñ Tuubaa bi ko saytoo juróom-ñaari at la ko yàlla may mu dëkk ko fi ak lu juróom-ñaareel na ma war a tolloog ama jéy sëriñ ba mu dikkee ba ci biir Ramalaana muy def lu ci kaaf ci jàkk bi nga xam ne tey mooy jàkk bi Sëriñ Mbàkke ma dina defaraat ci jàkk boobu gis na di fi def lixtikaaf Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñe ko ànd ak gaay yi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggu ñoom ba mu leen gisee nag di kii yëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk sa gaay yooyu di ànd ak yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe ngir ñu ngi ci ñu ànd ak man day seeni deret la ñu tuural te seen deret moom lii la tuur deret la gëstu ko santaane lan lu mën a mën a bokk ci ñoom lu jafe lay doon loo xam ne des koy yëm te du ko bokk ak kenn te da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am damaa bëggoon damaa nga toll nga ci ñetti weer képp moo waratee nga mën a nekk xut bu sawan ndax kenn du ko nekk ci teew mooy ñeent fukki at te ñetti weer dox sa diggante ñeent fukki at mën naa laa tegal ñetti weer yi bu suuf tey daal lay def bi xut bu sawan mu xaral ko ne ko loolu rafet na loolu neex na waaye sama gis jënd na ko te waaye sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mu ngi ànd ak yow ma bokk mu xaral ko ne ko ñoo ci boole day dafay diis ngir dara aana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo mu bañ a ci bëgg dara lu lay bokk ci waaye lay tax mu bokk ci nag bu ñu ko fa yonee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dimbali ko waaye kon dafa yàqu waaye kenn ku ko yone yóbbu ko ma bokk ci amagul kon nag dañu sañoon yow doo ci tàbbi ngir am nga ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbb wut te du ma la mën a dimbali ñëpp tax mu war a dimbali boobu jàmm te du ma nangu kenn jàmm ngir kenn mu ne ko man daal damaa xamul liggéey ma ñaan lan lay doon waaye it fekkuma ko day xam ne attan ak lu dul attan waaye li ma mën a wax daal mooy ak li mu mën a ñan bu ko réew gi attanee daal sama jëm dëkku la ko baax na kon nag li may xamal moo di li mën a ñaan nangul naa ko kon nag ñu seetul daal lu yaatu dëkk bi jëm ko ñu koy gàcce nañ nga assuroon jamono te yii bii dëkk ARS la ko ba aw xay dina fi fekk nit ku doog ko la jëmal dëkk mais may say res ba mu waree rek daal di jëm dëkk ban mbàcc boobu toog dafa naa ne sawal la fa am seen xiiba si suy jigéen muharram safar bi koy jàpp daaw bi ñu suy jëlee te fukki fan ak juróom-ñett
keroog ba nga xamante ne sëñ bi dafa si dem na Ndar borom daal xamal ko ne ko yebal naa ñu koy jàpp ci biir dañu ko bind ay weeta woof ay weer yoon dikkut sëñ bi dafa xamal ko ne ko benn bataaxal bu ma sëñul bu koy woote mu si jot mu ne ko yow di gëm naa ne fa moom nga bàyyi ko waaye nag ndax jàpp nga ne ku koy woo dana wuy si mu ne ko nattab li ñu ko mu ne ko kon nag dangaa sant chargé ba ci jëm fu leen si météo jaraaf rek ñu toog ba ci waaru ëllëg bu leen fu fekkut nag ñëwee koo fekk ba mu ko defee sëñ bi rewatiwaat na loolu ma ne ko daal dugg saxaar wàcc Louga góor gi ñuy wax sëñ Omar Ndiaye te mu njëre moo ko jox fasam yafala ñetti at ci rek waxu war a tërëf waaye tërëf sax du ko def mu war fas yéene topp guddi gi ki ñu ko boolee nag mu war ko woon yoon wi dina am ak loolu dem ba ci yoon wi mu ngi man tàyyi na tëdd boole ko ak benn pël mu defal pël bi tuuti pël bi ñu ko ci kër gi di gisal te mu dama fee def dara lu nañ fa bàyyi fa ci yoon rek di wax ba jana ñu na dafa jag mu yeesee fekk na sëriñ bi génne na yéen ñëpp la nga xam ne dem rek a ko waral jàpp ji di julli woon sëriñ bi ñu ne ndax ceerno yo seegut ñu ne ko déedéet waaye dañ ngaa saa sëriñ ceerno yegg si na moom sëriñ ma ne gis ko waaye ko ñëw ko mu ne ko waaw mu ne ko kon fa waa ba nopp ànd ak moom dem ci kër ga ceerno di ko bëgg a nekk ay yoon ba mu demee ba bunt kër ba mu ne leen bit ñu lee ilee sa indi la maa ngi bëgg dugaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ne sëg dugaat ci kër gi araam ma ne ko def waaye bi ngeen bëgg taxaw ci ëtt bi ceerno yi bëgg wax ak mu ne ko bu ma yàggal dara jëru ma wax ceerno li ma la bëgg a xamal moo di bët bii ca ngoon bii ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab bi ak ceddee ci Louga ngeen di wax nga taxaw ci lu mel ni ab dott ndar du am danjëf dott ndar xoolal yi doon dox ci seetaan ne ne wóor maa ngi doon jàkkaarloo ñoom ceerno di mo sànn damay liggéey yi daw sama njaboot bi rek war a dénk ci wul leen ak foofu ne tey ci biir Sénégal ba yàlla ñëwal wala la dafa dem Allah yi wane it ni jox ba ñi nga xam ne xala sa sandro la dafa war a ko sunu borom daal di boole ahlu bi ñu mësa taxay ko ñoom wala ñooy sababa doomu adama dootul dara fi moom kenn mënatu ko ragal ku dul yàlla kenn mënatu ko gis loo kenn ku dul yàlla mënatu la ñëw ci tamit ngir loolu day nañu ko jëttam te bëgg bokk ci ñoom rek ku taxal jóg bu mu ko defee ñu daal di ko yóbbu bi ñu ko yóbboo soo xamante ne bis bu dul si la dala ñu farangal fa mu neen yóbbu ko feneen fii bi ñu ko tegoon lu fi jóg fi jógee metti métt dugg si bu jël si daañu ko dolli fi di ko fàttaloo jóg jëm mu topp ko ak ñoom ba juróom-ñaari at yi mat juróom-ñaari at yi nag bu matee ci la ko sunu borom wane nañ ne ko te ñu ko yàgg liggéey di jiwoon dafa nga ko fii kat jaarale nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi def ko aw ma lu ma lay jindi lu weesu lu mu bëgg a dikk rek danaa la ko yëgal mais nanga bi ñu ñëw nag na la wóor na noppi am na tàmm guñu ko daane de goo xam ne bu ñu seex ci biir tàmm ga wax na ne maa ngi gis lu mu xaral yooyu yëpp fekk nañ ko fa bëgg koo génne ñoom leen ndax ndigalal sa borom ngeen ànd ak ñu ko déedéet mu ne ko soxla ko ma ne ndax laa ñëpp fekk na ko fa bëgg koo génne mu ne leen ndax ndigalal sa borom ngeen andi mu ne leen déedéet ñu leen soxla amul lu may rek jar na waaye nit ñi sëq ci ay bagam nit ci cëpp ne rek ñu ko demal ci sëb liggéey ba mu ko jeexoo muy soxla bi sa ndeen ñëw ci liggéey ba liggéey bi sotti bu liggéey bi sottee nag xam ngeen baaxul yàlla ak lu mayam ak ñàkk a jeexalam dara daal di koy xamal nag ni ko loola taxaw la jóg moom waxaalee su ko mayees na la ko nag waaye itam nag li ci dale dafa gisee tukki bis bu bis bi gisatee ci àdduna yàlla wóor ne danaa la dolli pay gu day ne pay gi ñu nga fay taxoon naa jóg mu topp loola mu di yàlla di ko defanteeg moom ba bii mu ñëwee ci njaarim nag ñu door a woore nit ñi yéen daal li ma yàlla defal sama cant bopp mënu ko jot bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbokk sa mbéga loolu ma sant yàlla
ci saa bu bis bi fekkatee ci kaw suuf sababa si loolu tax na am na ci taal bi yu may ñoo xam ne sax ñoom bàyyi woon nañoo tërësi ngir ne yow Sidina Ibrahima defalu leen dara kon moo leen defal ba tax na kon bis bi xam nañ ne ginnaaw mooy bisam wala ñoo ren di seen xarum tërësi ba ñu sax ci suñu wàll suñu ndaw ak tërësi yaata suñu dégg ñëpp di ko tudde kon ma koy santaane nag daf ne képp koo xam ne ci bis bi fekkati nga la fi barab lépp loo mën nañ ko ci def li nga ci jëmum la ci dara ñu kat rek waaye kon dina ko jëf bokk na ci ya nga xam ne te bis boobu jàllee sunu borom wax na ko dafa nit ba la jëy ba àggee ba mu reetee ñu xanaa ko ne ko ba ñu Israël ji nga jamonoon seen yëpp kenn ku ci rek am na kër ci sa am kër ci àjjana doo wax dafa gën a da koo am waaye man di siin kër yooyu yële ci àjjana yëpp may naa ko rasulullah yi ko wax ba ko rasulullah yi waxee mu sant ko lool gërëm ko lool doon la ko saraat joxaat ko addiya ñu ko it joxaat naa ko addiya delloo waaye rasulullah dellu ko nangu naa ko ci biir nangu bi lépp lu yoonu addiya waxuma aji day bi ji am nga ko ci wala waaye bi nga ko amee ba àggali yëf yi du jóge woon ci man keneen dara du jóge ci man jël ci man delloo naa ko ñu ñaan ko defoo kon nag dangay dem jëppee ko ba yegg ci bis bu mujj ba ku ñu ci bind nga xam ne desa bind bi boobu waxoo na ko na table waaye nag ñi ànd ak man ci ñi ci suñu ndigal topp ci sama gannaaw li ci kër goo xam ne ñi taxul woon ñu sàkk ko loolu rus naa ko jëmaaw soo kër si ma ñëw loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant yàlla rek ak sant yàlla loolu nag moo tax ñu sant ñëpp ñu dugg sant rek sant googu nag ginnaaw weesu na loxol boobu mënatu ñu doon ñi nekk ci jamono ji kenn ku ci ne ñoo jàng ci na boobu ba fekkoon ne sa wàllu bopp sëpp nga sant doo ko sant doo ko mën a jeexal kon nag bu ñu doon dara ci suñu bopp xanaa nga xam ne jëfam rek ak ñu mayam ci leen tàbbi ci biir boobu ñu leen sant la ko sant boobu daal war na yomb fépp fu ab jullit nag te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina jëriñ ci àllaaxira xaj na ci bàyyi sëñ Tuubaa bu ñu digle yooyu ko yàlla may loolu kenn neppal lu ñoo gisee nag ñoo di leen xëy saa su ne ñu ngeen ci ñëpp ci ànd ak pëstéef te ku nekk boo ñëwee loo bëgg nga fas ko fi ñu ne leen ñu nekk su dama lu leen dara te xam ne lii mën naa may kenn la nga bëgg moo tax ma di ko wax foofu day rayo nag man ci wax ji bi ci ji moom war a gor la te képp koo xam ne bëgg ci sa bopp dara rawat na ñi nga xam ne ci ndigal li ñuy ci diggante soog taal yëpp ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci Touba ñu nag paas yi ñu fekk si ñu la jàppale dañu war a gën a jóg mbaa ñu war a gën a bëgg lu baax wala ñu gën koo yaakaar ñu wóor ne kenn ci ñoom daw naanu yàlla dañoo dimbali ñu dëkk fi ñu nekk ci sori sa dina fi fekk waaye kon nag ñu li fi war la ñu dox suñu diggante bëgg paas war nañu ci jëm moom ku fi taxaw war nañoo fexe da nga tàggoo ëpp ci waaye ba kenn ngay jëm dëkk bi ci wàll bu ñu doon nag ñu jëm fa nekk ak ñaan ak toppatoo la ba léegi ci war ci wax ni loolu lu war la loo xam ne loolu moo nattal wàll bi mu war loolu ko fi def ñu itam ñu dikk ak ñu fekk ci ñu ñett tàngal ci tax def ci rek moo amee lépp ci moom moo bokk yaakaar te ku nekk li koy sonn moom la koy sonal kon ñun ñaan am jom ci góorgóorlu ñu itam ci li nga xam ne suñu war a dara loolu ñu ñooy dimbal li nga xam ne moom la ñu yàlla dimbalee fekk ci bi mooy li ñu yàlla dimbalee kon nag loolu xam ne rek ñoom ñuy digg ñooyam li war ci ñoom ñu def ko te ci ñu matal dañ gën a xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu yaa waral ma boor mi bàyyi Fatima yaa waral ma boor mi kon Moussa waa ku la mës a ñaawal ku la bëgg ñaawal fii doo fi ñaawal noor rasi moom xadiya bi xusoor